bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan yàlla suñu audio bi fekk leen ci jàmm alhamdulilah di leen baalu àq ci weer bi ñu ne di ñaan yàlla nañu yàlla jéggal nangul ñu lépp luñ ko jaamu te yàlla nañ ko yàlla fekkee ay ati at ànd ak wér gu yaram ak sutura. Ginnaaw loolu tey thème bu ñu bëggoon indi mooy loo xamante ne ni lu fréquent la ci jamono ji surtout population sénégalaise sax laay wax mooy ne hypertension artérielle moom nañuy faral di wax tension buy yéeg tension le terme tension rek tension mooy su ma ko bëggee définir mooy ne xolu nit ki moom presque mën nañ ne moom mooy centre bi moom lépp lu organes yi nga xamante ne maanaam ay estomac ay pancréas ay foie wala lu ni ma rein yeeg yooyu lépp lu ñu soxla ci par exemple ci oxygène wala ay nutriments maanaam lépp loo xamante ne seen fonctionnement da koy soxla sang bi xol bi ku nekk xol bi mooy distribuer les distributions boobu ci lan la jaarale maanaam ci deret bi donc deret bi day jógee ci xol bi wër organes yépp après dellu ci waat ci xol bi léegi tour boobu muy def maanaam courant boobu muy utiliser tour boobu muy def moom lañuy wooyee tension artérielle léegi nag tour boobu noonu bu fekkente ne tour boobu muy def dafa am ay gàllankoor yu ne ci biir ba mu waral ba tension bi di yéeg loolu nañuy woowee hypertension artérielle parce que am na ay blocage yu nekk ci artères yi maanaam fii deret di jaar looloo tax tension bi di yéeg donc suñuy expliquer lan mooy tension artérielle loolu kese la tension bi yéeg nag maanaam tension bu normal boobu noonu mooy yéeg parce que am na ay mbir yoo xamante ne mi ngi ci biir artères yi mi ngi noonu lan mooy faral di nekk ci biir artères yi ba tension bi di yéeg lan la parce que ay caillot sanguin mën na ci nekk maanaam sang lumbu deret boo xamante ne dafa way mu tegu ne dëj ci artères yi donc tension bi ni mu doon jàllee deret ni mu doon jàllee du jàllee noonu bu baax wala graisse surtout suñu mbokk yi am yaram noonu graisse bi lu ci ëpp mooy lalu ci paroi artères yi moo ciy lalu lu bari te loolu li gën a fréquent moo ciy lalu ba deret bi suy jàll day am problème donc day forcer bu baax pour jàll looloo indi tension bi yéeg mais noonu mais cause yi ko mën a indi dëgg dafa bari léegi facteurs yi nga xamante ne nii moo mën a indi tension bi yéeg mooy ne bi ci njëkk mën nañu wax stress comme li may faral di wax naan stress baaxul stress moom mooy bokk na ci li nga xamante ne nii moom presque mënuñoo wax ci feebar te duñ ko waxaale mais noonu bokk na ci li mën a indi tension bi yéeg maanaam consommation xorom bu bari comme sànq ni ma ko waxee woon tamit bokk na ci obésité maanaam yaram bi parce que suñu yàlla nu ñu bindee leneen loo xamante ne suñu ñëwee tegu suñu organisme day jéem a adapté wu ci loolu donc si noonu lay adapté wu ba di commencer di lor boppam mi ngi noonu bokk na ci lii mën a tax
tension bi di yéeg aussi mooy ne nit ki du def benn activité sexuelle maanaam am benn sédentarité te tamit nag Sénégal tamit bokk na si lu ñuy sonal mooy maanaam nit ki du def benn tàggat yaram surtout ñun jeunes yi bu dee mag ñi ku ci lekk ba pare nga tëdd nga doo doxantu doo def dara bu dee jigéen ñi mag ñi ku si xaw a am 50 ans am goro rek doo defati dara fi nga tëdd foofu ngay tëdd lekk gi foofu la lay fekk si doo bale doo defati dara léegi nag nga foog ne yaa ngi ci bonne voie te fekk ne feebar moo lay waaj a dikkal mi ngi noonu donc nañuy moytu bu baax a baax ndax feebar yi léegi dafa bëri hypertension artérielle nag moom day feeñ ci góor comme ci jigéen mais si ñan nañ koy gën a gis mooy ne ci jigéen ñi nañ koy gën a gis sax waaw ndax suñu mbokk soxna yi maanaam yaram bu bari bi ñoo koy akimoo stress bi ëmb ak wasin bi hormone ba pare suñu commencé jël âge foofu lay commencé di feeñ maanaam ay 40 ans 45 ans 50 ans am na ñoo xamante ne sax mën nañ dem ba hôpital nañu wax na la yéen seen tension lay dafa commencé di yéeg ba pare ginnaaw loolu lu ñuy wax diabète tamit diabète moom mën na provoquer hypertension artérielle mu ñu naan obésité diabète ak hypertension artérielle maanaam ñett yooyu ku ko mën a moytu ko ndax ñett yooyu cercle la soo jugee ci bii da ngay aw ci bële soo jugee ci bee aw ci bële te lan moo la ci mën a kii conséquences yi moom bari na nañ ci wax ci kanam noonu hypertension tamit ba tey am na ay garab yoo xamante ne mën na waral di indi tension bi yéeg loolu médecin yi tout le temps dañ ciy bàyyi xel am na si yenn traitement yi nit ki su koy faral di utiliser mën na faral tension di yéeg wala soxna yi planification familiale ñuy utiliser parce que yenn si planification du ma ne yëpp mais yenn yi c'est à base hormone dafa nekk mbir yoo xam ne dafa bokk ci fonctionnement nit léegi garab yooyu le plus souvent ci ñenn ñi bokk laay wax mën na leen favoriser ci tension bi yéeg mën na leen tax sax ñuy am yaram mën na tax aussi seen tension di faral di yéeg mi ngi noonu ku am hypertension yan signe lay faral di am waa signes yi nag moom signes yi bari na mooy ne commencement bi mën na am ay bopp yu metti wala muy miir nopp bi di riir nopp bi mel ni am na leen ñu ne ci biir muy riir am bourdonnement d'oreille parfois dafay dem ba bët yi dootul leer bu baax wala sax bakken bi di saigner maanaam muy génn deret ci bakken bi mais lu ci ëpp tamit pour un début ci commencement bi mën na bañ a am signe maanaam mën na bañ a am benn signe mën na dem hôpital pour consultation pour leneen ñu seet ko xool tension bi yéeg médecin bi alerté ko ci loolu mi nga noonu te dafa nekk aussi lu fréquent par rapport ak conséquence su hypertension artérielle maanaam complication yi ñu ci mën a am complication yi moom bari na bu fekkente ne tension boobu c'est pas traité c'est-à-dire maanaam nit ki demul hôpital waxtaan ak médecin ba médecin bi ne ko del wàññi nangam parce que nekkul ne systématiquement nañ lay jox garab naan la dee ko naan à vie déedéet suñ la xoolee ak stade bi nga toll dañ lay xelal del def nangam del doxantu del wàññil xorom bi ngay lekk del def nangam stress ñu lay laaj ndax lan moo la dal ak yooyu
donc loolu mooy traitement bi bu fekkente ne nag nit ki deful lii tax tension boobu di normal yeneen complication mën na ko ci fekk mooy bi ci njëkk boobu nga xamante ne moo gën a fës mooy AVC moom hypertension artérielle facteur de risque la maanaam ku am hypertension artérielle tension bi di faral di yéeg ba ay 20 par exemple kooku am na risque am AVC mu ngi noonu am na risque am AVC wala mu am attaque mu ngi noonu am infarctus maanaam xol bi ci boppam yëngatu wala mu arrêté wala benn partie bi arrêté genre yooyu ndax li muy fournir moo bari tamit mais noonu comme ça li ma waxoon rek infarctus du myocarde bokk na ci conséquences yi tamit insuffisance rénale maanaam rein yi ñooy commencé di lâcher nit ki dafay faral di am hémorragie wala bi ci gën a fréquent sax hémorragie intracrânienne nga xamante ne maanaam bopp bi cerveau bi ci boppam lay atteindre donc xam ngeen ne conséquences yi war na tax ñu xool suñu alimentation mi noonu boole ko bëti mën na dem ba dootul leer yooyu ba tey ci conséquences yi léegi naka nañ mën a moytoo yi ma lim nii hypertension artérielle beeg yooyu niñ ko mën a moytoo c'est simple maanaam avoir une hygiène de vie loolu tout le temps damay faral di ko wax maanaam di lekk lu normal aussi même bu fekkente ne actuellement nii wax dëgg suñu lekkin dafa changé par rapport ak il y a quelques années de 20 wala 30 ans ci ginnaaw ñoom suñu yaay ak suñu maam yi ñu amee woon benn hygiène de vie bi mais léegi dafa wuute ndax léegi presque lépp lu ñuy lekk lépp c'est industriel nekkatul loo xamante ne ni lu naturel la nit ñi presque lay ñëppay liggéeyi donc temps bu bari bi mën nañ ne amatuñ ko pour seen propre vie ñoom ci boppam donc lépp lu ñu mën a togg ci lu gaaw te bari loolu nañuy xool wala supermarché lu ñu mën a jënd pour dundal seen njaboot te yomb loolu nañuy gën a xool te bokk na ci yenn produit yi nga xamante ne ni quantité lay doon pour kii bi tout ça conservation bi ñoom suñ koy defar pour mu am conservation bu yàgg yenn produit yu bari yoo xamante ne dafay nuire doomu aadama ja ci nekk mais noonu bokk na ci produit yu bari tamit yoo xamante ne ñun suñuy togg ñun jigéen suñuy togg dañ ko ciy def maanaam xorom bu bari moom wax dëgg loolooy base bi xorom bu bari sénégalais moom vraiment suy togg ceeb dañuy man ak sama morom ñoo ci yam dañuy def xorom bu bari te organisation mondiale de la santé wax na par rapport ak xorom bi sax wax na ne nit ku nekk par jour maanaam ci lu mu warul dépasser entre 6 ba 8 grammes ci xorom par jour xam nga ne loolu bariwul léegi nag ñun déjà ceeb suñ ko toggee xorom bi ñuy njëkk a def loolay benn ak kii bouillon ñuy def bouillon yi nga xamante ne c'est à base de sel xorom kese la ñu defaat donc ñun lu ñuy consommer ci jour bi déjà rek ëpp na 8 grammes yooyu noonu ma wax mais noonu boole ko parfois dañuy lekkaat yeneen aliments yu am xorom muy añ ak ci reer donc à la longue dañuy sonal suñu bopp sonal suñuy rein sonal suñu xol sonal deret beeg yëpp mi ngi noonu parce que dañuy jéem a di adapté wu di épurer rek lu ne ñu dugg ci donc alimentation bi pas trop salé maanaam bu mu wex xorom torop suukar bi du ma ne bu kenn lekk suukar mais ñuy yemale suukar bi ñuy lekk diwlin bi bu mu niin ba mu ëpp gras trop gras ñett yooyu daal mooy la règle générale bi mi noonu ginnaaw loolu nit ki di faral di def tàggat yaram wala muy yëngatu en fonction âge bi mu toll ak li mu méngool mu di ko def éviter di lekk rek ci saa si tëdd mi noonu lekk rek tëdd mën nañ ne jig na xale waaye jigul mag
noonu di doxantu éviter stress bu bari bi ndax stress moom bokk na si lii gën a mën a sonal doomu aadama éviter aussi yaram bu bari bi loolu moo xam naa soxna yi nañ ma ne kii moom li muy wax ni mais yaram bu bari bi moom vraiment day indi feebar voilà mi ngi noonu